waaye wala yaxtubu ahadun ala xidbati axi ndaw lu bari mooy bu kenn labat ci kaw labatu mbokkam labat mooy di dem ci ak kër ak a dikk te wut soxna moo la fa yóbbu. am na ñooñu dañuy dem ba àgg ci war a fas ñu seet kañ yebal ne ko demal fasal ma mu dem fasal ko boppam. loolu musiba la dëpp wut ak njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wala mu ne la loo xam ci soxna si muy wut nga ne ko man su ma doon yow duma ko jël nangam ak nangam ak nangam te buy bàyyi rek mu daal jam moom. wala mu dem gis ko ne ko sa waay ji la ki lay bëgg xam nga ko waaw wala déet bu dee waaw xam naa ko mu ne loo xam ci moom mu wax lu rafet mu ne ko loolu de xanaa da ko def waaye ñun ñi ko xamoon bu yàgg de loolu xamuñ ko ci moom. man de su ma doon yow ma seet borom yax yu dijj yi ma dem ci ñoom bokk yi yax bu dijj ak bu sew ñooy am ñoom ñëpp dañuy mujj fu nax rek fa ida kunna idaman naxira qaalu tilka idan karratun xaasira